asalaamaaleykum nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax si yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi ñu siifur di ñu topp si suñ biir seen bii di seen Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek yow mii di ñu seetaan bi dee gan nga suñu seen bi ngay doog a tamit suñu vidéo nga abonné da nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo di la ñaan rek ngeen di seetaan astuce ba mu jeex pour ngeen di mën di comprendre li ni astuce yi leen di jox ay paramétrage ak kii quelques applications yi xamante ne si ne dañ leen si ñëwal ay explication balaa loolu day ñëw wan leen benn astuce nag si benn application naka ngay poser sa connexion WhatsApp par exemple ngay connecté WhatsApp lu bëri ngay am heure pause wala dara wala nga nekk si heure de travail ngay liggéey nga bëgg a pause connexion bi maanaam sa connexion mën naa tàkk mais dootul servir WhatsApp maanaam connexion bi dootul doxalati WhatsApp bi day pause ba heure boo ko dindee ñu jox la si benn exemple par exemple boo doon connecté WhatsApp nii automatiquement bu la nit envoyé benn message ñu tenter benn message ñu xool. Bonsoir voilà bonsoir léegi bu ñu envoyé message bi automatiquement bu ñu ko envoyé tàng ni mu dem voilà bu ñu ko envoyé suñu beneen WhatsApp bi rek pour joxe exemple bu ñu ko envoyé suñu beneen message bi yow da ngay remarqué ne ñu ne saa bi nii xëy na liiruñu sa message mais suñ connexion mi tàkk war na ne mi ngi tàkk lan moo koy firndeel. boo xoolee def na 2 tickets nii quoi def na foofu 2 tickets moo xoolee moo nekk nii 2 kii yi nii 2 traits yi nii loolu mooy wane na yow sa connexion moo ngi tàkk xëy na tamit nga nekk si liggéey wala dara nit envoyé la message danaa diw de moom taal na connexion mais tontu moo quoi na moo ngi connecté connexion mi ngi tàkk wala en fait nga nekk YouTube wala dara di seetaan benn vidéo bu am njariñ nit mën na la envoyé benn message rek boo xefee di nga fa dem nga cliquer si ne nit moom ñaare boo gisee message rek boo xoolee di si cliquer quoi loolu nag boo booyee mu arrivé la dañuy ñëw wala nag nga koy fexee ba pause maanaam bu la neexoon sa connexion mën nay tàkk mais ku la envoyé message du envoyé message WhatsApp benn notification du ñëw malgré xëy na sa connexion mi ngi tàkk mais benn notification du ñëw ba mu koy wan na 2 traits ni ko connexion mi ngi tàkk boobaa da ngay mën lu pause WhatsApp bi dootul doxati bu la neexee tamit fii ba heure bu la neex rek mën nga kaa pause si loolu lay ñëw wan leen application bu rek dañuy ñëw dem Play Store ñu wan la application boobu voilà ñu dem sunu Play Store ñu cliquer nii kon application léegi suñ cliquer application dañuy dem suñu barre de recherche ñu cliquer bu ñu cliquer si barre de recherche bi ñu tega taay bind sax mu leen di jax si lii ngay bind Post-it moo nekk nii Post-it moo nekk nii waaye yaa ngi gis Post-it léegi ñu cliquer si ñu bàyyi temps patienté muy ñëw application bi moo nekk nii waaye application bi moo nekk ni Post-it waaye cliquer si wala application bi moo nekk nii boo ko activer rek automatiquement daf lay may sa WhatsApp dootul doxati application bu fiable nag boo xoolee si à propos bi ñu ay millions de personnes ñi ngi utiliser application bu fiable la waaye yaa ngi gis application bu fiable la ñu bëri ñu ngi koy utiliser surtout ñi xamante ne day liggéey wala dara dañuy dugg ñu post seen WhatsApp benn message benn notification surtout ngay liggéey si internet wala dara message si WhatsApp yi di wàcc de la déranger bu la neexee mën nga pause WhatsApp bi benn notification de WhatsApp dootul wàccati sa barre de notification léegi nag ñun téléchargé nañ ko ba pare dañuy def ouvrir balaa loolu sax lien application bi daan ko coller suñu suuf description vidéo bi si suuf rek si flèche bi foofu boo xoolee daan fa coller lien application bi boo ko soxlaa rek automatiquement boo si cliquer dina la rediriger indi la fii nga téléchargé ko wala soit nga ñëw Play Store rek nga def Post-it di nga mën a am application bi nga téléchargé ko bi la intéressé na la waaye ñu def ouvrir
voilà def nañ ouvrir bu ñu defee ouvrir application bi nii lay ibbi ko man nga gaay bi nag mu laaj la autorisation wala dara mais boobee dañ koy autoriser rek léegi comme que nii lay ibbi ko da ngay cliquer fii rek yow quelques secondes nu patienter voilà bu cliquer fii nag daf ñuy andil fii la ñuy andi léegi yow boo ñëwee fii lii rek ngay daati activer boo xoolee ni cloche bi nii activé wul mais dañ koy activer defee activer ñu def ok demande données connexion ñu chercher WhatsApp voilà léegi boo xoolee WhatsApp boo xoolee saa bi bloqué nan WhatsApp bi benn notification dootu si wàccati waaye dañuy def ni ñu xool dugg suñu beneen WhatsApp bi envoyé message ba xam def sali voilà actuellement nii ñin suñ beneen WhatsApp bi lan def loolu lan bloqué boo xoolee avant ñu koy def bu ñu defee bonjour boo xoolee day def 2 traits nii mooy 2 tickets yooyu mais léegi heure bu su ko bloqué rek pose ko rek nit mën na envoyer message mais du am connexion dina ñëw nag moom mais heure buñ ko dindee rek day daal di ñëwaat mais vous voyez yaa ngi gis ni automatiquement envoyé nañ message mais benn notification jotu na ko suñ barre de fii nii si kaw barre bi fii jotu na si benn notification te en plus suñ connexion mooy tàkk te deful 2 flèches yi wane ne suñ connexion mooy tàkk mu mel na na ku la envoyé un message du xam ba xam yaa ngi connecté am déet te voilà léegi dañuy def ni retour option bi ñu mën a demaat fii nii waaye ñu def retour yes voilà bu ñëwee fii retour def yes nag bu la neexee nag nga ñëw fii def ko maanaam par heure daal bu la neexee maanaam yow 8h ba ay 2h maanaam da ngay occupé wala dara nga post sa WhatsApp mel na da ngay nekk si réseau wala internet leneen ak leneen pour bañ rek message yi di la déranger bu la neexee mën nga kaa pose par heure léegi fii rek ngay cliquer fii si flèche bi rek boo si cliquer automatiquement dina la andil heure yi bu la neexee nga def ko ay 8h maanaam par exemple rek nga def ko 13h def ko 13h pile maanaam heure bu 13h pile jotee rek moom automatique la day daal di daj message yi day daal di wàcc voilà heure boo si date rek heure boobu lay kii quoi maanaam boo ko defoon 13h pile maanaam heure bu 13h pile jotee rek fekk nga pause wala dara automatiquement message yi day daal di commencé wàcc tamit nga def ko heure bu la neex daal fii moom pour time bi la quoi pour heure bi yow yaa xool ban heure nga xamante ne si ne moo lay neex nga wàcc ko noonu bu la neexee tamit 8h ba 10h diggante boobu da ngay occupé nga def ko 10h pile heure bu 10h pile jotee rek message yi automatique la day daal di commencé wàcc. voilà léegi ñu génn foofu voilà ñu dem décocher ñu envoyé un message ñu walla heure boo ko dindee rek boo si envoyé de message nga commencé waat jot voilà décocher wu na sax dindi na léegi day demaat WhatsApp ñu envoyé message ñu patienté léegi def sali rek comment tu fais ñu envoyé ak message bi dem na ñu xaar mu wàcc automatiquement day daati wane ne envoyé nañ benn message suñ connexion daati ñëwaat
voilà yaa ngi gis def na 2 tickets nii 2 tickets yi ñëwaat na quoi 2 tickets yi ñëwaat na te biñ ko jëkkee envoyé ñëwul woon mooy biñ xamante ne si ne dañoo posé na WhatsApp bi. voilà j'espère que na astuce bi leer na te wax na rek loolu lañ leen doon indil seen biir canal Omzo TV officiel di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi ñuy topp suñu seen bi di seen bi di Omzo TV officiel ñu ngi leen ñuy jaajëfal bu baax a baax di wax na rek yow mii dina seetaan bi dee gan nga suñu seen bi nga abonné da nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di maa gis suñu yeneen vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.